salaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People ñu ngi leen nuyu baax leen ziar tey nag ñëwaat ni fii ci Pikine seet si ki di Pathé Baldé moom na moo xew si jamono bi temps yi Pathé boobu mooy loolu ñu leen nuyu la bàyyi nga nuyoo. auzu billaahi mina seytaane rajiim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. ñu gis ni Pathé dafa mel tey ji da nga jël benn combat bi yow kat. man ak faa bi benn mbër bu dëkk Kees waaw. waaw ñoom est-ce que du ñoom Abdoul Khan Ndiaye waaw. lan moo xew bu ñu tëgg combat bi lan lu mu demee ñu expliqué tuuti gars yi mën a xam. non xam naa combat bi dafa leen neex ak melo ak sama bëre tamit neex ma xam naa tamit loo tax ñu gën a tëgg combat bi waaw. waaw gis nga itam yow Pathé Baldé gëj ngaa bëre. Pathé Baldé bu duggee ci làmb ji biir combat bi Pathé Baldé lan la. non loolu dara gëj a bëre bi du kees waaw lu nekkoon si man rek la yeewuwaat la rek lay doon de waaw mooy loolu de waaw affaire yooyu mooy loolu lu nekkoon si man rek ma koy yeewaat rek waaw. ñu gis itam da ngaa bàyyoon làmb ñëwaat si làmb ji kan nga daanoon ak kan nga doon bëre. waaw ñoo daanoon bëri na kii ma ko bàyyi ma ñoon raay sugaar daan naa ko Fadam 2 ak la ko rak dal ger tuddoon tamit Paat Fadam 2 daal la tuddoon daal waaw ak Paate sam tunula bu tudd Paate la ko la dëggal waaw ñooñu laa jot a bëreel rek waaw. ñu gis da nga doon jooy yu metti lan moo xew. non dara noonu la làmb waaw dafa dem daan ñuy rey di kii tamit bisoo tamit daan noonu tamit ma jooy waaw garaaw làmb moo faroo lool rek waaw. non defet kañ kenn bëgg ko kan moo bëgg a defet amul ko bëgg a defet waaw amul ko bëgg a defet waaw amul ko bëgg a defet waaw noonu la demee. waaw man nag préparation bi nag man lu bëri fekkewu ma ko ndax man boo mu desee 20 jours laa ñëw waaw boo mu desee 20 jours laa ñëw préparation combat bi yëpp fekk waaw boo mu desee 20 jours laay doog a ñëw waaw. bu nga ñëwee nag ginnaaw sa diggante yow ak Ama Baldé waaw moom moo ñëwee gis nice formam nice mooy loolu waaw mooy loolu formam nice tant waaw. waa Pikine dafa am ñenn ñoo xamante ne dañoo sotoon li ñu doon sot ak kii loolu nit ñooy wax noonu rek koo fanaanoo woo affaire yooyu waxuma ne kii nit ñooy wax loolu rek mooy loolu am bëre na waaw yàlla moo ko dam may ndam bis boobu bëre na daanu naa waaw waaw. bu non man de wax jooju man de gëm moo wax jooju waaw gaw ma ko de waaw. ñu gis itam kii di Eumeu Sène ñëwoon na ci làmb ji moom ak diggante moom ak Tapha Tine ñu gis itam dañ koo daan yooyu noonu VIP yi yéen lan ngeen di. dëgg la non dañoo war ñoom moo Ama yëpp dañoo waroon daanu Eumeu Sène Ama yëpp dañoo waroon daanu yàlla dogaloon na bis boobu ñoom dañuy daanu kenn mun si dara waaw. so yàlla moo tëwloon ñoom ñaar dañuy daanu yàlla moo tëwloon Ama day daanu la 5 kenn mënu si dara yàlla tudd na Eumeu Sène day daanu la 12 kenn mënu si dara waaw di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm lépp waaw ñoom combat Pikine yëpp yàlla may leen ndam waaw. open presse bi gis nañu kii di Boy Niang ñëwul woon yaa may dégg ñu gis itam diggante Boy Niang Ama Baldé ñoom ñaar seen diggante gars yi ñu ngi naan dañoo war a tëgg ko. gars yi ñooy wax loolu rek ñoom ñaar ñëpp Pikine la ñuy tiitaroo affaire yooyu waaw ñoom ñaar ñëpp Pikine la ñuy tiitaroo gars yi ñooy wax loolu rek gars yi ñooy wax seen xalaat rek non non yow da lañuy tege ñoom ñaar ñëpp di tiitaroo Pikine ñoom ñaar ñëpp ay mbëru Pikine lañu waaw fii ku nekk sa wërsëg ngay lekk waaw ku nekk sa wërsëg ngay lekk waaw yàlla mooy loolu nit ki mën na ñaan def ni affaire yooyu mooy di sab lu mooy wante mooy loolu loo war a lekk loo war a am si àdduna da nga koy am waaw kenn mooy loolu kenn mënu ko téye loo war a am da nga koy am waaw.
itam yéen a ngi préparé waat seen combat diggante kii di Ama Baldé ak kii di Gouye Gui. waaw ñu ngi koy préparé suñu combat ñu ne Gris Bordeaux waaw boobu moom la retour daa amal waaw loolu retour sa retour wala yomb waaw sa retour mooy loolu affaire yooyu waaw warul yomb. waaw itam di ngeen moytuwaat comme ni ngeen defoon seen diggante yow. moytu bu demee nag. daf leen erreur Ama. waaw ah non déggoo deful erreur de waaw soo dafa war a daanu rek daanu waaw mbotkat la c'est que dafa mbot rek surux waaw dafa mbot jàppul fenn rek amul fu mu jàpp waaw dafa moo looloo ko suruxuloo non non bu jàppoon foofu day dem bu jàppoon foofu day naaw non non bu teewoon foofu day naaw bu teewoon foofu épaule bi lay dóor waaw noonu la rek booy daanu cuune ngay doon waaw. ñu gisee itam def nañ beneen kii daal retrouvaille diggante Ama Baldé Modou Lô fële ca arène nationale bi ñu joxe ay cadeau ñu. def nañ benn kii jàkkaarloo itam. waaw diggante Ama Baldé Modou Lô fële ca arène nationale mais yow dafa mel ni gisuñu la fële. non daw ma woon maa ngi woon fii daw ma woon waaw am non at bu naaj la ndax ñoom ñaar fair play lañ ko bëree ñoom dañ ko yelloo fair play lañ ko bëree déggoo man la bu jeexee rek jeex na benn 6 heures rek moo leen boole. waaw bu jeexee rek jeex na ñoom ñaar ñëpp ay mbokk lañu affaire yooyu bu jeexee rek jeex na keroog rek barkaat démb rek man ak booy Modou Lô yi ñoo fan ak booy Modou Lô yi ñoo nekkoon affaire yooyu billaay walaay bu ñu jox booy Modou Lô yi barkaat démb rek ñoo toog billaay walaay man ak ñoom reerandoo mooy loolu billaay bu ñu woo ma parce que bu ñu jox ma papi sax wala paas déggante ni téléphone waaw dara làmb la woon rek jeex na jeexee rek jeex na gars yi borom baax lañu ñoom sax dañuy bë gars yi ñoom sax dañuy bëggee Ama affaire yooyu waaw ñoom sax dañuy bëggee Ama waaw ngi nii jeex na waaw waaw. non loolu lamb la rek tension lamb la rek supporter moo mel noonu mooy loolu lamb la rek gars yi jaay lamb bi nii rek mooy loolu waaw loolu la woon rek waaw. bu waaw. waaw lamb moo jaay noonu lamb ay tegtal la rek gars yi mën na la tegtal affaire mooy loolu waaye moytul journaliste bi wala mooy loolu ay tegtal la loolu not waaw ay tegtal la rek waaw. lu ma yëg bëri na lu ma yëg bëri na waaw gay la de waaw lu may yëg kañ lay bëri waaw bëri na trop lu ma yëg waaw boobu sama yaram daw na waaw boobu mooy loolu affaire boobu sama yaram daw na billahi wallahi boobu sama xel mu ngi woon feneen barke Rasulullah billahi wallahi anda yàlla baax na yàlla na yàlla xeeb doole rek yàlla na ko yàlla suturaal fangal ko cat fangal mu si ko balaa nu mu bëgg si lam yàlla na ko yàlla defal waaw. bu soobee yàlla da nga tegul loxoom ah incha allah mooy loolu waaw ma ne incha allah mooy loolu affaire yooyu tànka tegul tànkam mooy loolu loo bëgg rek yàlla mooy loolu loo bëgg rek gëm ko rek muy dëgg si yow rek ah mooy loolu na ko bëgg rek gëm ko rek boo bëggee gëm ko rek muy dëgg si moom rek xam na ni waa des arènes naa ko dugal biir Pikine rek mooy loolu waaw dana ko gëm ko rek bu ko gëmee rek mooy loolu waaw. ñu gis itam kii war na bëri kii di Boy Niang ak kii di Modou Lô. combat boobu lan nga ci wax donc waa Pikine nga pare. waaw dafa ñaanal yàlla defal ko jàmm rek mu am ndam si kaw Modou Lô waaw ndam bu seddu guy waaw jël roi bi waaw jël roi bi indi ko 2024 waaw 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 mën na ko kañ ba ñaa bu gëyee boppam waaw mën na ko kañ waaw mën na ko jël waaw waaw non loolu dara nekku si dégg nga loo war a am ak loo war a jël bu soobee yàlla da nga koy jël muy yéex mu gaaw rek waaw loo war a am doomu aadama lu mu war a am ak lu mu war a jël ak lu yàlla ne da nga am waaw da nga koy am bu soobee yàlla waaw mu gaaw ak mu yéex rek mooy loolu waaw.
ñu gis seen itam Ama Baldé mu daanu lu mel ni dafa mel ni moom moo tax fii Pikine dafa doy bi lépp ñëpp ñëwaat di ko non waaw xam nañ ne jàmbaar la gars yi xam nañ ne jàmbaar la mooy loolu waaw kii moo daanu mel ni moo daan waaw loolu si biti la foraan waaw gars yi xam nañ jàmbaar la waaw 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 ay jàmbaar la daa ma ji dañuy ay roi des arènes ay kii nii dafa palmarès bu rafet rek sa palmarès rafet rek waaw na palmarès si nice rek voilà na palmarès si rafet rek voilà waaw waaw ah Paate non ñii samay rakk lañu ñii samay rakk lañ ñii samay jarbaar lañu waaw jàmm rek affaire bu mu leen waroon nañ leneen affaire sax duñ toog ak man duñ mën lijjanti sax dañuy lijjanti leneen la ñuy dem ni lijjanti waaw chaque jour ñu ngi fii nii mooy loolu waaw si bunu gaale bi toog mooy loolu waaw jàmm rek waaw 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 dëgg waaw maa ko indi waaw waaw ah nga ne combat boobu naas waaw Gackou doo maa koy ñaanal yàlla defal ko jàmm bu amatee combat yàlla may ko si ndam bu seddu guy waaw ah waaw yow boo xamee ne daanu affaire yooyu mooy am nga lu la yoon may da ngay bind recours waaw gars yi dem juge affaire yooyu xoolal mën loo bu ñu dem laa may daanu la affaire yooyu dañoo dem ni affaire yooyu voir waaw gars yi dañoo dem voir waaw noonu la fa demee ah waaw mooy loolu waaw Jacob jàmbaar la waaw boy mooy loolu boy waaw yàlla na la yàlla defal jàmm rek waaw waaw pare naa gañ moom pare wu la ndum ko jël liiru jaan daf ma ñeme xanaa booy bëre da ngay bëre ku la ñeme liiru jaan ñeme wu ma de waaye jël avance bi rek liiru jaan ay mbokkam sax duñ nangoo jël avance bi nañ ko yóbbul avance nga xool dañ ko yóbbul avance waaw dégg nga mu la moom koy ba pare rek man pare na waaw waaw ñoom ñëpp nañ leen yóbbul avance bi waaw ah day sóob rek buusa day sóob rek mu ngi jël avance jàmbur daw ne da xaw ma day tourné ji ay clip affaire yooyu waaw muy wax ñeme woo waa géej muy wax ñeme woo waa kii na wax moom kii bu mu si boole waa géejawaay moom na wax kese boppam bu mu si boole waa géejawaay waaw bu mu si boole waa géejawaay na wax ay waxam waaw na wax moom waaw bañ see boole waa géejawaay waaw. kon nu ñuy préparé combat rek kon nu ñuy préparé combat rek laa koy préparé waaw. ah booy préparé combat looy def da ngay entraînement waaw waaw jaagatul gañ jaagatul de waa Sénégal maa wax yëpp koo xam ne gaanu paate la affaire yooyu mooy loolu ak fan si paate affaire yooyu ñëpp maa leen wax gaan ngeen jàpp si combat bi waaw di woo autorité Pikine yëpp ñu jàpp si combat bi affaire yooyu mooy loolu waaw waaw loolu laa la ne wax ama dafa génn dafa dem benn dëj Tiwaawan waaw waaw lu tax waaye boo préparé wu lan lay def looloy métier waaw looloy métier mu préparé wu lan lay def daf leneen looloy métier am sa métier da koy fonk jox ko lu moom waaw. non du dara mooy loolu waaw affaire yooyu mooy loolu waaw day def gars yi waaw mooy def effet dëgg la loolu yàlla koy dogal fan si ñoom maa ngi leen di wax di leen gërëm di leen sant waaw bitim réew diaspora bi ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant sam fan si yëpp mafia bi ay ñoom paa yi de waa Japon mooy loolu ay ñoom Momo ay ñoom Amina Suisse bu Gambie ñoom ñëpp maa leen di gërëm mooy loolu
ak aji Diallo yëpp ay ñoom aji Diallo yëpp dëkk sa waa ji Diallo waaw Khady Diallo waaw di gërëm Khady Diallo bu baax Khady Diallo maa ngi koy gërëm bu baax ñoo bokk sëñ Fallou moo ñu boole waaw sëñ Fallou ñoo ñu boole man ak moom maa ngi koy gërëm bu baax ñu bokk benn dëkkuwaay Pikine mooy loolu mu nekk taalibe sëñ Ateex mooy loolu moom tamit dana jàpp si combat bi bu baax a baax ndax combat am la waaw sa combat la da jàpp si bu baax taalibe sëñ Ateex bi sëñ Fallou moo ñu boole jàpp si bu baax a baax dégg nga waaw waaw non làmb takkata dara wante luy daan mbër mu ngi si biir kër waaw nga bañ a bañ man nga bañ takk man nga def dara man moom mënu ma la si wax ba xam Modou Lo indi na wu musique ba xam Modou Lo indiwul musique ndax fekkee moom fu mu ngeen boo fekkee moom mooy loolu foofu moom mënu ma la si wax dara man nga moom musique Ama laa la mën a wax waaw ndax fekkee wu ma kay fu mu ngeen boo def ma këram kon moom mënu ma wax moom si musique am dara waaw làmb bés boo waree am ndam da ngay am bés boo waree am ndam kenn mënu si dara da ngay am ndam mën nga bañ a takk benn musique ñoo am ndam waaw bés boo nga waree am ndam bés boo warul daanu waroo daanu waaw. waaw maa ngi gërëm sama mbooy ma toogal di gërëm ñëpp waaw gërëm ñëpp waaw di sant waa Pikine di sant tamit gars yëpp di sant sama fans di sant tamit ñooy jàppale bu baax maa leen di sant bu baax di gërëm àdduna di gërëm Sénégal di gërëm ñëpp waaw. waaw mooy loolu waaw affaire yooyu mooy loolu mooy def feere mooy def affaire di gërëm waa Campenal la affaire di gërëm waa Campenal ñëpp di gërëm ñoom Youssou Dieye Sambar Ir ñoom Mballo ñoom Thierry Sita waaw di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm sama booy ak sama paa yu fa nekk ñëpp di gërëm ñoom Pape Joxaane ñoom ñëpp maa nekk di gërëm Sonko ak sama paa bi Paa Gaye di leen gërëm ñoom ñëpp di gërëm Père Aliou Diallo borom métier bu bonde yi maa ngi koy gërëm bu baax Père Aliou Diallo waaw sama père la maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm bu ma limee damay juum di gërëm waa Campenal yëpp yàlla defal leen jàmm nekk mooy loolu di gërëm ñoom Seydou Ba ñoom Kocc Ndamale ñoom Sanu di leen gërëm ñoom Ama Sibo Ama Turando Ama mooy loolu waaw ñoom ñëpp nañ ci jàpp ay ñoom Abdou Fall waa la 25 ñoom ñëpp mooy loolu nañ ñaan ak paa yu nekk foofu yëpp nañ ma ñaan ak garde yu fa nekk di gërëm tamit garde yi ñoom ñëpp tamit mooy ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm affaire yooyu garde Campenal yi ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ñoom tey day borom bu baax la ñu affaire yooyu mooy loolu waaw di leen gërëm bu baax di gërëm ñëpp di gërëm waa jeel bi ñëpp xale ndaw ñëpp maa ngi leen di gërëm bu ma limee damay juum maa ngi leen en tout cas maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm di wax waa Campenal combat yi seen combat la te set yi dana ñëw waaw te set yi dana ñëwaat kon nu mu ñëwaatee noonu lay ñëwaatee ñoom Ibou Ndaw ñoom Ibou Ndaw ñoom Bira ñoom Suul waaw ay ñoom Thier Sita waaw ay ñoom Thier Sita ñoom ñëpp ñoom Ibou Njool maa leen gërëm bu baax ñoom Pulo waaw ñoom Pulo ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm waaw. combat bi suba bi. di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm ñoom ñaar ñëpp waaw di leen ñaan. ñoom xam nañ kenn du leen conseillé ku lekk ñoom kenn du leen conseillé xam nañu Siteu xam na lu ko war Lac de Guiers xam na lu ko war Siteu borom baax la Baye Fall la de te day jàppale doomu aadama Baye Fall la de borom baax la de Siteu borom baax la de taale Baye Fall la mooy loolu waaw Baye Fall la de waaw làmb la rek làmb loolu rek la wante ku juum daanu di ko ñaanal bu baax waaw di ñaanal Siteu bu baax di ko ñaanal bu baax waaw di ko ñaanal bu baax di ko ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax di ko ñaanal bu baax non moom borom baax la waaw champion la waaw borom baax la waaw Baye Fall la waaw ñoo bokk suñu Baye Fall ñoo bokk mooy loolu yàlla na ko yàlla may jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw pour Baye Fall la yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw. jërëjëf waay jaajëf merci.
waaw le 10 décembre waa Pikine ñëpp maa ngi leen di woo affaire dañuy setal almeer yi waaw dañ koy yeesalaat le 10 décembre bi maa ngi woo waa Pikine ñëpp ñu génn affaire ñoo almeer yi ñu yeesalaat ko waaw. dégg nga joxal ma kii. naka moom yaakaar siyaar naa la. yaay magu Pape Sarr. non Pape Sarr sama ma topp ma si moom sax. non am naa ñaari mag am naa mag bu jigéen am naa mag bu góor waaw. waaw le 10 rek ñu ngi woo ñëpp nañ teew di woo ñëpp parce que armée du Pikine moom armée du àdduna la ñu waa Europe ak ñëpp dañ ciy jàpp di woo ñëpp nag le 10 décembre dañuy bay armée du Pikine dañ koy nettoyer ngeen teew si waaw. waaw le 10 ñu ngi ciy woo ñëpp nag waaw di ñaanal nag suma xarit sama doomu ndey ah saway am na combat de borom Thiès na ñëw rek ñu dalal ko jàmm rek bu ñëwee dañ koy dalal jàmm ñu jàpp ko nànk daan affaire bi du ay biceps ak ay yooyu noonu xam nañ ko bu baax ñun nuñ ko xamee xamuñu ko dañ ko waaye xam nañ ba xam këram fu mu dëkk non déggoo li ma la dañ koo xam gàddu koor la xam naa ko bu baax non gàddu koor la kooku saay mooy loolu mu ngi doog a laalaake de barki yàlla combat de l'année nag lay bëre foowuñu si kafuñu si barki Serigne Bamba buñ ko defee lu ñu cur nag waaw ñu ngi xool suñu bët si kaw ñoom Issa Pouye nañu xaar ak ñoom Zos barki Sëñ Fallou dañ leen di jàngalaat rek. non Lirou Diane moo daw avant bi xam nga gis nañ wokk bi fi muy wokk paate ak yooyu noonu. da koo wokk si côté da koo wokk Lirou Diane daa ñeme jël avance paate Lirou Diane ñemul jël avance bi de. Boucher moom lañ njëkk a laaj Boucher delloo avance bi naan paate sama xarit la Boucher loolu la njëkk a wax fii la ñuy toog ñu ne ko ñun Boucher lañ soxla loolu la doon combat bi mu delloo avance bi nànk man la gis naan ma paate sama xarit la ma ne ko saa yi yéenay mayante xaalis bëri leen mais yàgg tamit na paate ñëw rek incha allah yàlla may ñu ndam la 25 décembre ñu ngi woo ñëpp xoolal ñu ngi woo waa Diamaguène Tëngéej waa Seras yi waa Guédiawaye bàyyi ñu kenn ci combat képp waa Parcelles bàyyi ñu kenn képp koo xam ne tamit fan su paate nga na nga ñëw jàppale ko ci combat bi la 25 décembre ñu ngi woo ñëpp nag di leen béggewaat yàlla na yàlla def jàmm waaw. maa ngi sant soxna si bu baax a baax maa ngi sant yàlla. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla julli journée bi ñu sant Serigne Touba bu baax ñu santaat Serigne Touba bu baax ñu santaat Serigne Touba di sant Mame Serap Fall bu baax a baax di nuyu ñu nekk si kaso yàlla defal leen jàmm bañ génnaat si jàmm fekk seen njaboot képp ku jiitu way doy ñu leen di ñaanal yàlla fu ñu tëdd yàlla defal jàmm yàlla xaaral leen àjjana yàlla woyofal suuf seen kaw ñu tëdd si loolu hôpital yàlla may wér delloowaat leen sago ba ñëwaat seen njaboot waaw sama diggante Paal sama mag la am ni moom ñi rek sa mag mënoo si sori sax man kii mënu ma wax si moom waaw parce que nu mel si man la waaw xam nga nit boo nekkee sa mag nga joxe cër yaru fi jotaay bi mën naa ne am na ñoo xam ne ñoo mag am na ñoo xam ne maa leen mag mais li muy waxtaan ak man fekku si kenn waaw loolu maa ko wane waaye moom tamit nag mag ju neex a bëgg la parce que Baye Fall lu mu yor bokk ko doomu aadama muy Ama sama rakk la maa ngi magam dem ñoo maase mais Ama timit li defet bi du defet li tawfeex la waaw ndax neexul si xol na xam nga làmb foo reel waaye ku daanu ruus mais Ama jàmbaar la waaw loolu làmb dañ na làmb ak coow ànd làmb ku naan làmb amul coow xamul làmb buñ ko sosee jamono suñu maam ba léegi coow la àndal làmb bu am na la coow rek loolu de làmb mais diggante Parcelles ak kii Parcelles ak Pikine ñoo bokk ndey ak baay benn takkusaan moo leen bër bu mag waaw bu ko neexoon waaw bu mu daanoo mu demee neneen mais jàmbaar la ñun xam nañ ku ñu yor de ñun ku ñu yor or la après bu si kanamee la ñuy xam ku ñu yor ñun ku ñu yor or la Ama Baldé or la du përëm de or la te Baye Fall la lu mu yor bokkoo noonu ko doomu aadama yi Ama bu yoree 1 million léegi yaa ko fa bàyyi
man li ma wax dama see xam dara dañ see dund foo bokkal benn appartement yéen ñaar 2 ans loolu ay caaxaan 24 mois yéen ñaar ngeen di fanaandoo xam naa jikkoom bu baax man li ma ko xamee am na ñoo xam ne xamuñu ko noonu mais yàlla na ko man lu ma koy ñaan lu mu des ci carrière am yàlla na ko suñu borom defal jàmm waaw lu nekk sama biir xol laa ko ñaanee nag te yàlla dina ko defal jàmm parce que lan la am na ñaanu waajur jàmbaar la Baye Fall taalibe Sëriñ Tuubaa la yéenewul kenn lu bon amul benn mbindeew bu taxaw si kaw suuf benn mbëru Pikine wala mbëru feneen ku muy yéenelu ama ñëpp la yéene jàmm suñu borom nag gis nga àdduna boo yéene ñëpp jàmm di nga am jàmm de kenn mu la tere am jàmm te ama day am jàmm waaw lii suñu borom moo ko dogaloon si moom kenn mënul wax ba mu am lépp lu ñu waroon def def nañ ko yàlla moo àndul ak ñun jour boobu waaw mais lépp lu waroon làmb ji laajoon def nañ ko bàyyiwuñ benn détail waaw yàlla àndul ak ñun loolu dañ koy nangul yàlla dañ koy nangul loolu suñu borom moo ñu xeñ moo ñu teg loolu dañ koy sant pour mu dolliwaat ñu defet bi dañ si sant yàlla bu baax a baax waaw parce que mi ngi mel ni mu ngi mel ni moo daan dañ kaa daan tax wala mu ngi mel ni moo daan boo génn Sénégal ama la waaw loolu mbiru suñu borom la dañuy sant deful dara lu waroon def ci làmb def na ko laa la wax waaw am mbotkat la di lu baax de wax daa mbot rek surax dañ koy nangul lu dara waaye loolu la ndox du bàyyi yoonam moo njëkk a dóor Modou Lo droite bu dal Modou Lo arrière waaw bu leen fàtte lool moo song moo dóor Modou Lo dóor ko mu xaw a toog waaw foofu la làmb ji waroon jeexe waaye boobu toogul carrément mais buñ ko dóoree daa tërëf kaaw dëbu léegi loolu foofu la làmb ji waroon jeexee mais suñu borom bu àndal ak yow day tënk sa xel li nga waroon def sax doo ko def mooy làmb boo juumul doo daan mais nag mais adversaire u Pathé bi waaw am na combat de bay laa wax na ko lu garaaw nag am na combat waaw parce que kii loolu lañ soxla si moom mu bëre non kii loolu lañ soxla si moom mu bëre non loolu jar na wax waaw ñun nekk ñàkkuñ fay rek kii suñu mag la mais déggal nañu muy mel ni bay laa yi nii ku ko ci wax jugal day jóg te combat bi ñun moom man la koy bëreel parce que bu mu génnee teg dama ne ko da ngaa bëgg nga am ay combat laaj ko mu ngi ne man nga bàyyi man bëree rek laa bëgg nga def lu si des yëpp amul détail laa yemataat fii laa wax ne bu mu génnee ma ne ko da ngay bëree far foofu te yàlla dañ la may combat kon li ma sama yéene mi ngi ñëw bay laa li may xam ne sama yéene mi ngi ñëw waa ji mu am combat am na combat de xam naa daa jël bu demee ba kërëm lay doo xam ne am na kii xam nga ka lay bëreel ku ñëpp bëgg ku àdduna ñëpp bëgg moom lay bëreel Pathé amul noonu de amul noonu man xanaa ma Pathé fa laa ko nangulee rek lu dara de bu Papis génnee di wax si moom rek ma xam ne kii Papis lu muy wax noonu sax xamu ko si moom te Papis dégg nga lu mu seede si Pathé Papis bu loon ma rek Modou Lo kon lu ñaaw amu fa lu ñaaw amul diggante ñu nag Modou Lo waa Parcelles yi amu fa lam moo ñu boole woon jeex na jàmm rek a fa am mais waa ji moo am combat waaw na waaj de combat bi moom na yokk lu muy liggéey na ko yokk bu baax a baax bisam sami ci kaw na ko yokk kii moom entraînement jarul wax ñoo koy yee mu dem entraîné ji force lu laaj combat bi lu mu laaj dañ koy def ñu ngi waaj Gris loolu waajoon nañ ko ba pare wuy ma waajoon nañ ko ba pare combat bi yàqoo si kan ci Gris Bordeaux muy Ama blessé waat combat bi dañ koy waajaat rek ñu Gris Bordeaux dañuy waaj kay retour de Ama la ngay waaj bu baax a baax di ko ñaan Ama di ko ñaan jàmm di ko ñaan Gris Bordeaux bala 7 janvier si kattanu yàlla mu am ndam di borom ndam yàlla defal ñu ndam lu sedd guy waaw. loolu day dara loolu ndogalu kan la du ndogalu kenn de kenn mënu la wax ne moo leen daan yàlla rek xam na yàlla ko moom waaw. Ama Sène defetam bi suñu borom tudd na ko waaw ñi ñaanal boo ñaa combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko si ndam fii amul xolu ki ñaan ñu amuñ soxor amul kuy ànd ak moom boo mënoo soxor sax waaw ñu man de loolu laa gëm waaw gëm naa kay waaw gëm naa ko parce que gisu yéen xam naa ne Ama yéenewu leen lu bon te ñoom tamit amuñ xol di yéene Ama lu bon kon man gëm naa loolu am na waaw. man combat yi may laaj yëpp dëgg la combat Ama yëpp mais combat la 25 waaw maa ngi woo man damay woo samay nit waaw ñu nekk États-Unis ñoom xam nañ sama téléphone daa réeroon fan yi mais ñëpp laay woo ñu nekk port sama grand bi nekk port DG bi
waaw na ñëw jàppale sama grand bi am na combat jëndal ko si bolo gi waa États-Unis képp ko xam ne man maa lay jàppale si côté baatin bi côté zaar bi na ñëw jàppale sama grand bi man kii rek la am na ñëw sonn combat bi jëndal ko ay bolo ay ticket mu duy stade bi waaye ñëw ñu jooy ko benn jooy mu ñibbi benn jooy lañ koy jooy mu ñibbi kii dama ko xam incha allah si kàttanu yàlla dana ko defal ndam lu sedd guy la 25 dégg nga loolu laa am lu ma lay wax. wooteel waa Torino. waa Torino. waaw. waa Napoli. waa Milan. États-Unis waa Espagne. ñëpp ay soppay paate lañu wallahi dama cee xam dara ñëpp nañ ñëw jàpp ci combat bi yéen a ngi may dégg message bi nag yéen a ko moom voilà.